Bismillah sama xarit ragalal yow harumo bari kàttan gisal xarit asamaan si amul kenn te du aw jot gisal biddiw yi ci nekki di def li lee bari kàttan te suuf si du ko seetlu daa nga seetlu géej di nga gëm te sax ko seetlu sa nafsum nga xam ne moo bari kàttan maam Aadamay suñu maam ñun xadi ak ban ba tax na ñun waru ñoore ku seen cosaan waya fal kon ci sa bopp ak mbiri dunya te topp Yàlla borom kon Samiru dégg na loo wax te xam na it la nga jëf kon ndax laa fu yoonu mu tuut ci biir la ndom wala am kan du raw ba lii ma ko Ilaahi mooy ki ma gën te Yàlla sax fu ko toppul xanaa gore di ko sàggan gisal xarit ba nga nekkee dineen dolilu ñu yow kon nga nekk yow ci sa biir yaay defoo ko xam keroog yaay kan nga judd ñu amuloo tur ba am ci àddina ay fan ñu wax la génne la ay nga ñëw ci àddina def gan ilaahuma di la gerte nga màgg wër la sakkoon ilaahuma di la seetaan te xam ni dana mësa am gan ndax am na mbër mënu naa am waaye ndawam la du ay fen te yóbbu laay sukkoon bu tarde daa bari kàttan te booba bis pexe day jeex lu dul ñu yóbbu ci am kan di suul ba ngëlële ñu dégg gaaya di xooti di suuf nga naa lii de mooy lan te yóbbu laay sunu ëgsee da ngay ko bongoon di nga jooy kon sama xarit ko ñu naago xanaa gisoo Iblis amoon na at yu mu jaamoo teral na ñëpp ci amoon laa ilaaha illallaah walhamdulillah